Yes, assalamualaikum amé fidèle, assalamualaikum ñop ñu may suivre. Content na ci trop, gis na ni ngeen ma suivre, ni ngeen ma jappalé pouce bleu, gis na ko commentaire yi, aimé, partage yépp. Ayca, tay na dañuy dem ci ka bo xamni dafa doy war mi Adamu ak Titi. Après générique ñu dem. Gar walé ou pas dama leni baye ngeen xolé sen bop bagn bu bon mo la sonal motax ngay way di gar walé Adamu lo wax ci lool sansel se bagn bi so beugé don di va réplique Nena sa jikko mo la sonal yow nga ni yow su bagn bu bon mo la sonal motax ngay way di gar walé jikko ci moy sa natou moita ni tout ce inalé sérieusement nga nenti ci nalay defew boy way sax do retan da ngay moy da ngay saga effectivement Adamu yow da ngay sagu wati da nga wara baye nak Adamu yow da nga ton titi wala li refetul bayil titi bayil titi bayil titi mom daf ma wara fay ak ay fansam fan nga tek ni titi da la wara fay fayon ma talat ko man ah Adamu lol nak mom dama len di baye rek vous a vous de juger les sénégalais titi da fayon wala am ngeen lan moy problème bi Adamu deug deug wax ñu nu problème bi démé Vivian Dour ba mo défé duo hein ak ki di Wally Seck loko wa duren fami duren jappal maître dal légui nga né Vivian bokul ta titi lan lang koy def motax ñu yëkëti titi diko dor ci ko Vivian Dour dori mom babu yagi Adamu sa way du de Vivian Dour presse art dan ko ndakon xam ngeen ken moko delosi Gaston Beng am luma jaxal dag ne Vivian Dour dañ ko dak presse art waye titi garçon moko delosi est ce que djoumo fof Vivian Dour presse art dan ko ndakon Gaston Beng mo delosi titi bir presse art legi Adamu bayal bañu titi nga ne Sidi Diop Sidi Diop ni la ko topé diko top diko top ci bëñ bi ba mu wéké ndayam tek à côté man légui man ma dul waxati samay bëñ digéné sa ni lay waxam na yow tamit xamna mom depuis 1 mois di nga dim turki sans say bëñ man lool lérna ma ok metul dans 1 mois di ñen def war xol ndax ci dina am dindi wul té nak tedi bëgg na xam foy jindé jitt xani ya ji titi say xétu jindi melne barasu sonko barasu kan sonko sonko Adamu titi lan la local legui Vivian international Adamu legui rewmi kan moko te len waxate deug way rewmi Vivian ko te ak Wally Balago Seck merci man vraiment nak legui j'en ai marre quoi parce que legui Senegal da ngay wax quoi ñu def la xaj wala gaay ñu def nonu en tout cas bu len fatte de aimer di abonner ak like